salaamaaleykum maa ngi leen di ziar di leen remercier ci teewaay bi ñu teew fii ci Nassirou TV ci suñu imam Mouhamed Niass imam ñu ngi lay dalal bu baax ci plateau bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. maa leen di fay di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ci Sénégal ak ci biti Sénégal. gannaaw mooy sant yàlla julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo wax ci xadis ne man lam yahtam bi umuuril muslimiina falaysa minhum képp koo xam ne mbiri julli ñi intéressé wu la bokkoo ci ñoom kon foofu la ñuy commencé di ñaan yàlla bu ñu boole ci ñi nga xam ne mbiri julli ñi intéressé wu leen yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy nas di nocci ba pare dañuy nekk solution ñeel seen réew waaye ñeel àdduna bi bismillah. jërëjëf imam kontaan nañ ci ñu bëgg a xuus ci waxtaan bi imam tey situation politique Sénégal ginnaaw bi suñ président son excellence Macky Sall génne décret bi wax ci affaire annulation élection bi waroon a am le 25 février ban gis-gis nga ci am oustaz imam. waaw maa ngi sant bu baax di la gërëm Sénégal moom mooy Sénégal rek kenn mënu koo changé Sénégal yi itam ñooy Sénégal yi rek ñun ñëpp ñoo bokk droit ci réew mi réew mi tey bu ñu ko doon séddale kenn ku ne su amul parparloo li nga am moom lay am amul kenn koo xam ne moo am balance boo xam ne moom lay pesé ni kii moo ëpp doole moo war a am 100% wala moo am 50% noonu tey bu ñëw dañuy séddale Sénégal bu ne cër ba nga am moom la su mor war a am kon yaakaar naa war nañoo bëggante war nañoo jàppalante war nañoo waxante dëgg war nañoo respectante benn baat nag boo utilisé comme ndax bàyyi nga ko xel mooy annulation bi nga wax Sénégal jaar na ay étapes yu bëree bëri da koy xool di ko suivre ay élection yu bëri ki mës na fay jaar waaye élection bu mel nii yaakaar naa ñu bëri seetlu nañ ni c'est rare wala mosu fay jaar alquran nag dafa am nu mu waxee ñu ne aaya bala nga ko mën a firi il faut nga xam li ko jiitu ak li nga ci gannaaw soo di mën a firi li ci digg moo tax wax ji nga wax ni ku ko bëgg a firi il faut nga xam li ko jiitu xam li war a topp ci gannaaw su ko defee ci ngay mën a xam carrément boo xamee saabiq ak laaxiq ci ngay mën a xam li ci digg bi carrément li fi passé jaar fi moo lay firi lii ay menaces ay saaga ay xët-xët dëgg la am na ñoo xam ne sax yàlla mënoon naa def ñu def nekk président waaye ni ñu ko jaaree ni ñu ko jaaree moo baaxul ak tamit réew mi dafa am ay réalité yoo xam ne moo fi nekk réew mu nekk rek yi dañoo sedd yi dafa tàng boo ñëwee réew mu tàng nag nga sol yére sedd pour nga am ndam day jafe boo ñëwee ci réew mu xam ne aussi dafa sedd nga sol yére tàngoor pour nga am li nga bëgg dafay jafe moo tax il faut ñu dawal compréhension ba pare dafa njot man damaa jàpp ne président bu amee réew mi 2012 ba 2024 gars yi tuumaal ko ne dafa bëgg troisième mandat mu ne bëgguma ko wax ko bindu ko ne bokkuma ci ñi nga xam ne dañuy posé candidat jàpp date élection yi aussi amul ci loolu mu samp candidat muy tourné lépp loo xam ne nii élection laaj na ko yaakaar naa def nañ ko si bureau de vote war am yëpp préparé nañ bureau de vote yi matukaay yëpp jël nañ ko ñu dem ba ci digg bi am lu feeñ
li feeñ mooy ñoom seen biir ñu ngi tamante dem kii naan diw moo tax bokkuma kii naan diw moo ngeen ay diw ñii indi ay double nationalité nangam ak nangam moom nag gannaaw mooy bàyyi réew mi te yéen bi salaatu bu amu ne kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi yéen ñëpp ay sàmm ngeen te li ngeen di sàmm danañ ko laaj bërki bés penc imam bi moo ne gardien mosquée bi lu fi réer moom lañ koy laaj ëllëg monsieur le maire moo ne gardien mairie bi lu fi réer ëllëg moom lañ koy laaj président de la république moo ne gardien bi nga xam ne mooy garde Sénégal mooy garde réew mi lu fi yàq ëllëg moom lañ koy laaj mu ilif ay njabootam ñu jëm ci ay élection ñu wute seen biir mu ne leen kon gannaaw da ngeen a wute kenn ku ne yaa ngi wax naan diw moom a xañ léegi nañ ñëgëniku ñu toog waxtaan seet ba ñëpp bokk ñu dem ci élection yoo xam ne du pare ay niiroo ay ñaayoo di am man sama intention sama yaakaar man noonu laa ko déggee. waaw d'accord imam est-ce que foofu noonu soo xoolee du problème communication moo fa am moo tax sénégalais yi comprendre parce que président bu ñuy wax troisième candidat mandat autant pour moom dafa noppi woon ba à un moment donné mu génn mu ne moom moo waxoon ne dès le début du bokk dëggal boppam ñëpp félicité ko ci bi ay président di ko envoyé ay message de félicitation ñu ñëw ba ñu jàpp élection ba dernier jour bi campagne bi commencé mu ñëw mu ne day annulé waxul sax report parce que xamaguñ exactement kañ la donc annulation lañ ko mën a tuddee dans ce cas est-ce que communication bi mënuloon gën a rafet que nii pour Sénégalais yi comprendre lan moo xew parce que tey soo xoolee problème bi yëpp entre assemblée la ak affaire justice parce que conseil constitutionnel moo validé candidat yi waroon a dem te am ñoo xamante ne dañ leen déclaré double nationalité li nga xamante ne la loi sénégalaise mayew ko kenn am koo xamante ne dañ ko recalé woon bi loolu demee ba feeñ yeneen candidat ñoo def réclamation bi loolu feeñ président mu ne damay randal élection yi dama koy annuler pour le moment bi ñu waxtaan est-ce que communication bi gënuloon rafet noonu pour nit ñi mën a comprendre comme ku mel ni man ak keneen ñoo xamante ne xañ na seen njàng soriwul ñu mën a comprendre oustaz loo ñu ciy wax. waaw xam nga alquran dafa wax yàlla boo alquran dafa wax yonent bi salaatu ne ko wa anzalnaa ilayka zikra litubayyina linnaas wàccee naa ci alquran ngir nga leeralal nit ñi moo tax leeral dafa baax bayaan xam nga décision bi jógewu ci président direct am na koo xam ne li tax bokk ci élection yi nekk candidat mooy dafa am double nationalité am koo xam ne am na double nationalité bokk bay waaji jàll kon xam nga donc kële mën naa yaakaar ni ku ma am ndey ak ku ma amul ndey dafa am ci mbir mi yaa ngi dégg léegi foofu tamit dafa am luy jàngat bi dafay taxaw il faut ñu xoolal loolu ñaareel ba mooy député yi ci boppam am na enquête bu ñu leen sant ñu ngi koy def pareegul pour xam te am na ñu ne sax am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir am nañu ay double nationalité léegi président su taxawul affaire bi ba am koo xam ne gagné na ñu ne mooy président bi fekk am double nationalité naka lay tëddee. voilà xam nga tey dafa baax man damaa gis ne président su waxee ci mbiri réew juum parce que moom lañ dénk mbir mi. moom moo gën a xam lu bëri. moo gën a xam li mu xam ñun xamuñ ko. fu nekk nii su fekkoon dafa bàyyi élection yi jàll xam nga am na ku njëkk a trouvé avant mbir mi di dem ñu demaat ba ci biir trouvé ak keneen su bàyyiwoon mbir mi jàll nag am ku gagné jël réew mi ñu gis ne am na double nationalité ni muy tëddee loolu yëpp tax na mu ne nañ tey ñu xoolaat parce que vérification moom léegi-léeg mën ngaa compter juum nga compter ak am ndam compter moo mel noonu vérification moom enquête dafa yàgg man nga di xool gisoo nga xoolaat gisoo nga xoolaat gis yaa ngi dégg léegi nag gannaaw am na tudd nañ ci affaire yi nger am na ñu ne li tax bokkuñ dañoo nger ay nangam ak nangam ak nangam ak nangam léegi nag à cause de ça lii lépp moo waral mu ne nañ kaara ni ñëpp ñu dajee ñi nga xam ne dañoo bëgg a téye réew mi
ñu waxtaan def dialogue mais dialogue bi am na ñoo xam ne préparé nañ pour ji ko. yaa ngi dégg man c'est parce que li nga xam ne moo gënoon mooy li nga xam ne dañoo bëgg réew mi bañ a yàkkamti tey opposant yi tey wuy joon président ñu toog waxtaan ah président da yow sa yéene rafet na ndax dangaa bëgg ñu def élection yoo xam ne transparence la ah kii gagné fekk du am benn problème te ñun yaakaar naa loolu lañ bëgg mais gannaaw dangaa wax ne 25 bi jàmp na léegi kañ la 1 mois la 2 mois la 6 mois la ñu xam kañ la yaa ngi dégg c'est que waxtaan mooy meilleure solution bi wàcc ci mbedd mi ñaaw njortu soupçonné nit parce que dama yaakaar ne bu dee nguur kese la président leer na ko ni kon yaakaar naa loolu ci la nekk ba léegi parce que 6 mois mu ngi koo jëriñ dara presque yaa ngi dégg kon donc defar njort rek moo fi ne man daal sama njort man daf maa jox ne ay njabootam wuute nañ li nga ko dénk am na ci part de responsabilité bëggu ñoo dem ci élection yoo xam ne après day jaxasoo wala mu jébbale réew mi ci façon boo xam ne élection yi moom moo ko organisé de président moo organisé élection yi parce que ci mandaam lañ ko organisé kon am na droit saytu ko am na droit xool buy bàyyi réew mi ci yenn anam la koy bàyyee. parce que moom mooy père de la nation. loolu am na ci droit man damaa gis ne rôle lay def te aussi li ma jaaxal mooy mbir mi validé wuñ ko ba léegi moom dafa wax xalaatam bàyyi ko député yi maaru koy passé ba yóbbu mbir mi. ca fa ma xam ne doon benn ña nga xam ne ñooy nas di not àlul xali wala aqdi yow bu ko assemblée nationale nee na wote leen man lii laa gis président daf ne lii laa gis léegi nag bàyyi naa ko ñi nga xam ne ñoo amee kaddu Sénégal yi su ma juriste bi waxee waaw ñu jàll su ma juriste bi waxee déet mu bàyyi ko man ba léegi su ma ne yaa ngi problème ñu ci mbir mi. loolu lan nga ciy wax Sénégalais yi. bon xam nga loolu dafa nekk loo xam ne ay article la. ay loi la yoo xam ne boo ci xóotu toro mën nga cee bañ a sori parce que ku nekk ak ki la war a woo ak ki nekk ak ni nga war a wooyee yaa ngi dégg yow mi tey am nga droit boo xam ne ni tey am na nu ñuy wooyee doo wuyu ji yaa ngi am na koo xam ne waru laa woo yaa ngi dégg même sax problème yi ngay gis nii kenn ku ne ak fan la war a adressé yaa ngi dégg moo tax loolu dafa nekk loo xam ne mbiri droit la kenn ku ne yaa moom am nga droit jël sa décision yow mën na laa awlu nga ne uy jiwuma su boobaa am na beneen affaire buy tege man naa am ci yow li tax uy jiwoo xam nga ko man naa am permettre am nga droit bu la jox ne waru uy ji loolu moom dama daal li ma bëgg a wax mooy mbir àdduna yi Sénégal yi man lay wax dama bëgguma ñu gëm politiciens yi kuy gëm na nga gëm yàlla gëm yonent bi gëm ñu topp yàlla gëm ñu topp yonent bi waaye politiciens yi liñ nekk nii loolu maanaam ak tuyur ala ashkalin taqa picc yi noonu la ñuy naawee loolu dafa bokk ci ñoom këccoo ak xeex ak xuloo ak warante ak gasalante kàmbu léegi ñu koy am dara yàqu ci ndax boo xoolee président Macky Sall fukki at ak ñaar yi mu jiite ci réew mi international bi yëpp naw nañ ko am na ay ndomba tànk yoo xam ne sax takkal nañ ko loolu rek preuve la ñun duñ tàgg kenn waaye dañuy gis ni def na li mu man Sénégal maanaam liggéey def liggéey bu rëy ci kër diine yi ci projet yi bourse familiale yi hôpital yi yoon yi macha allah jàmbaar waaye nit ñi moom kenn mu leen a teree wax waaw boo contrôlé nag di déglu ñu contrôle su yàggee sax yow da ngay jàpp ne dara baaxul fekk am na lu baax mais doomu aadama moo matut mais turu Sénégal yëkkatiku na Sénégal yëkkatiku na yaa ngi dégg projet yi màgg nañ ñu koy xalaat ñaan rek yàlla indi ñu koo xam ne dafay mel ni moom wala mu gën ko nga xam ne mbir mi day jëm kaw ñaan yàlla ba ñuy indi daal bu gën a suufee ndax ni ku ne da ngaa bëgg jugee ci 2 dem ci 3 waaw boo mënta amaat 2 bi nga dem ci 3 waaye nag li gën a garaaw mooy jugee ci 2 dem ci 1 loolu baaxul te réew mi nañ fexe ba jox ko koo xam ne am na expérience yaa ngi parce que oto kat chauffeur kat dafay roode waaye député nga jox ko dina ko dawalal ah man de boo si ñëw duñ defee noonu. waaw loolu moom dégg la. jàmm lay jëm. d'accord. ndax dañu jàng ba ne ak na naa yi ba tudd. waaw. la am ndaw man ay xasana. te muy dégg. si na dafay nelaw yàlla rëbb ku nekk boo xam ne yéen a. macha allah. bi ngeen ci ñaari salaatu salaam bokk. kon ñu mën a ñaax ci képp ku yéeg na rek. waaw baax
imam lan nga ñuy wax ci diggante réeroo entre pouvoir législatif bi mooy député bi ak pouvoir judiciaire mooy ñi nga xamante ne ñoo yor loi Sénégal parce que soo xoolee problème bi ci ñoom ñaar la bi problème bi jubee waa conseil constitutionnel mooy juge yi dañoo génne benn décret ñu naan du naruñu soumettre ci lii. ak kii bu wóor ci décision yu wóor ba génne ci loolu nag mu mel ne administration boobu moo yore dogal bi ci dogal kon dañuy jàpp ni ay li ñuy wax ni lépp mag muy jaaxaan bi saw la wala ñu nax léegi nag ci diggante assemblée bi ak pouvoir judiciaire bi conseil constitutionnel ñoom dañoo nekk ñoo xam ne dañ assemblée bi ña fa nekk dañoo xamul lool bi ñuy séer lan la maanaam député yi fa nekk député yi jàng ba am xam-xam war faa nekk politique moo tax ñu def fa waaye mësi ñu lañu doon ndax koo def na yenn par benn xam-xam bi ñu yaakaar ci yow nga war a présenté réew mi nekk kon boo fa nekkee xaalis rek ngay xaar pour a jar def la neex léegi nag ñoom ñi ñëpp ñoom assemblée bi ni kii dafa leen teg di Aliou kii assemblée bi macha allah léegi kat yi ñu xëccoo kenn maanaam kenn ku ci nga xam ne dafa nekk rek mais luy jëriñ am jërëjëf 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 waaw jërëjëf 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 merci beaucoup ñu continuer suñu waxtaan imam tey soo xoolee comportement ndaw ñi parce que guerre bi wax lu dul dëgg bi lépp dafa bëri te yéen nitu diine yi suñ leen dégloo ngeen dem ñu fi yoon ñun xale yi suñ rôle ci politique ci yu bëri ci réew mi dem nañ ba dañuy taxaw di saaga kër diine yi te loolu lu bees la te politique bi moo ko fi indi ak nouvelle génération bi dugg ci politique bi oustaz tey soo doon natt li weesu ak tey fi Sénégal nekk lan ngay wax. waaw jërëjëf man li ma gis mooy fi ne mbir mi comme ni ma ko wax carrément ni ma la ko waxee carrément mbir mi nekkatul mbir yi bëgg réew mi waaye mbir mi mbir bëgg sa bopp la nekkatul mbir yi intérêt réew mi waaye mbir yi intérêt personnel bëri nit ñu bëri ñu dugg ci politique bëgg bokk rek a tax soo nekkee ci biir noppi boo génnee di wax am na wala amut booy laal bu la tir gi laalee nga wax lu la neex wax lu baax bu la tir gi laalatu nga sànni xeer am na wala amut loolu moo fi am. voilà kon donc Sénégal yi dañuy yeewu amul koo xam ne fi mu nekk nii gis naa ne taxaw na carrément pour bëgg Sénégal kese tax koo jóg intérêt Sénégal kese tax koo jóg man ñees gisuma ko. man gisuma ko ci langue bi. waaw man ñi ma gis daal ay dóorkat ay naxaatekat yaa ngi dégg ñoo xam ne bëgg nañ seen doom yi ëllëg ñu ngi suñ doom yi yaa ngi dégg moo tax nit ñi nañ yeewu kenn ku nekk ne nekk sa bopp te nekk ci jàmm ku la teree am jàmm rek moom mu ci jàmm. kese man daal leen laay digal Sénégal yi bu kenn jaral kenn xeex bu kenn jaral kenn xuloo. waaw loolu inna li Sénégal rabban sawfa yaxfazu Sénégal am na borom dara bootu. dëgg la. nañ bàyyi ñii décision yi ñuy jël ñoom yàgg dinañ ci d'accord. li nga wax mën naa ko dégg. lañ waxoon ci Kaaba gi rek lay wax. Kaaba gi daal am na borom dana ko aar. Sénégal am na borom yàlla dana ko aar. macha allah am na ñoo xam ne ñu ngi aar réew mi ci kurus. waaw ñu ngi toog ci réew mi di ñaan lu mu dëgg yàlla ko fi saxal. réew mii ñu bëri li tax seen plan mooy du Sénégal yi de yàlla moo ànd ñaata nit ñoo bëggoon a jël réew mi yàlla bañ. man gëmu ni nit ñi ñooy def yàlla dafa wax yonent bi salaam ne ko wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramaa. yonent bi salaam dafa dem ci guerre bi sànni mu ñëw yàlla ne ko defoo dara man maa sànni kon aaya boobu am na loo xam ne nit ñi war nañ ko cee déggee alquran dafa wax ne in ya'lami llaahu fi quluubikum xayran yu'tikum xayran yàlla su xamee ne seen xol yi lu baax moo ci nekk mu jox leen lu baax ñu doon yuutu réew mi yépp te jotuñ ko bu fekkoon ne yàlla xam ne lu baax lañ bëgg yàlla moo leen di teete moo leen di aar mooy ànd ak ñoom ba jot ko waaye nag bokkul mel ni Sénégal ku leen bëgg a wuruj ku leen bëgg a nax koo xam ne misqaala zarratin li gën a tuuti ci sa xol mi ngi ci
ci ñàkk sellal yàlla dana indi benn gàllankoor boo xam ne mooy tere nga jóg ci réew mi parce que li hadis bi wax ni ngeen mel rek noonu laa leen di utilee ñu mel noonu ñu méngoog yéen kon man donc damaa gis ne nit ñi defuñ dara ku àgg yàlla la neex ku taxaw yàlla la neex ku am ndam yàlla la neex yaa ngi dégg kon donc man dama naan fa'aalu limaa yuriid borom kàttan gi borom doole gi kooku laa gis ne moo téye mbir mi daal ku sellal yàlla dimbale la Macky Sall mi yàlla la neex mu falu yaa ngi ba dernier moment mu fël kon nit ñi nañ dépendre ci qul allaahumma maalikal mulki tuuti mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka man tashaa nguur yàllaa ko moom wàcc fii di talay bunu man tàng falu yuuxu ba dee man tàng falu assemblée bi yëpp buñ dajee woon nan laa falu wala Sénégal yëpp te yàlla amu ci danaa mu taxaw ci kanam loo xam ne mooy tardé loolu kon nit ñi nañ defar seen jikko yi bàyyi mbedd mi ñuy génn di génnee xale yi problème am na diggante ñaari kuy mag bu ñuy mbëkkante